Sun travel, kim johon fi
sunu xol billahi do juk sunu xel baye abdullah ñibina warna ni nangu nan dogal xamna nit bur mo la jël da ngay sunu bu mu jafé baye abdullah ñibina mam ya taxon xolun kenen mam ya taxon demun fenen mam ya taxon wutun lenen baye abdullah ñibina yow lan wegon yow lan rusol yow lan xamon yow lan gison billahi yow lan bëggoon baye abdullah ñibina xamna ni ki fi jël limam jël sayidina ak ñay donom du bayyi ki leen jox xolam baye abdullah ñibina teewul dina la joy ba jeex joy nit ku baax mooy taxa feex joy nit ku baax day taxa baax baye abdullah ñibina dina la joy joyu jirim dina la joy ba far wedam dina la joy ba ñepp baye abdullah ñibina jalalo dina la joy joy jirim dina la joy ba far wedam dina la joy ba ñepp sangem baye abdullah ñibina yow mi la maam libaas du doon yow la nu sayidina xamaloon yow mi la maam joon wool woon baye abdullah ñibina yow mi la maam bay gëramoon yow mi la sayidi caw defoon ngay wettalam mook alhasan baye abdullah ñibina yow mi la baye sharif defoon mook ay rakam mi la wegoon nga mel ni baye bi leen juroon baye abdullah ñibina ay maam amokem man naa ko waat ku mel ni yow dootul ñëwaat bunu manoon nga delsi waat baye abdullah ñibina baye bu noongi gis nga noog sa dem gi maam weetal na noog njortun woon nga xeebanoo baye abdullah ñibina noog yow ba aljana ëllëg te bés bu joor ngay bén ngay gën di bég ñoog yow ba aljana ëllëg te bés bu joor ngay gën di bég bur dolli leer noog yow ba aljana ëllëg te bés bu joor ngay gën di bég bur dolli seyna duudu saak baye abdullah ñibina na yàlla julli sar madda te yokk leer jeex madda dolli sëtëm bi suudada
by Abdullah Nibina. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yalla dolli leri Sayyidina Baye Abdullahi te yagal fi Baye Doudou Makhtar.